Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziaraat bu baax ci wa Basmala TV. Bu ko defé rek ñu ni laal ay secret xam nga Basmala moom dafa lambo ay secret yu bari yo xam ne lepp da ci ne wa muy Basmala. Wa Basmala 12000 fukki jinni ak ñaar ko xam ne rek ba nga jëf def ak jëf sa bokk ci sa wara man ko defal sa bokk man ko defal ku faatu 12000 Basmala ko faatu ko nga yene ko def ko jang nga wëtt ko 12000 fois nga yene ko yëpp ñaanal ko yalla ma sha Allah dana ko defal ak ci sa wara kon kep ko xam ne rek man ko sa lima sa fasion bi 787 ko wëtt di saxal ko lool lepp nit man amna solo lool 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 waaw bu ko defé ñi bayyi xel ne Basmala mom lu am na solo la ki nga xamne dafa bëgg wërsa gi Basmala na fexé ba manam suba gu neex bu jant bi jug rek nga jang Basmala témir yoon bismillahir rahmanir rahim témir yoon def ci salatu ala nabi bo man témir yoon insha allah ta'ala bokki seen borom dañu ubbi sa buntu wërsa ko da nga am xéewal lool mom lu wéré wér la ba tay ñet ci témir yi Basmala par suba bi bu jant bi génni ba tay na solo lool waaw kon yoyu ay secret la yu am solo yo xamne Basmala dafa am njariñ kepp ko xamne Basmala yi yalla lako dogal nga gis tani bo xamne dang ko ragal wala nga xam ko nga gis ko ragal ko wara agressé do bokk seeni rek nga jang juroom fukki Basmala wala mom serigne bi indi nako juroom fukki yoon nga jang ko serigne bo xamne noy xolam ba manam do la meena lor kon lolu ñu bayiko xel bu baaxa baaxa baax ñu indi won njariñ yoy non rek assalamu alaykum wa rahmatullah man la ci sey borom xaas ñi ñaan serigne bo def ci barké barké borom ko wax jeer ngeen jëf